ci vidéo tey bii dañuy ñëw ci investiture Donald Trump ak coow lu rëy li nga xamante ne jur na ko ci àdduna bi pour mu gën la koo tënkal nag bàyyiwul kenn fi mu ko njëkk a tàmbale moo di ca góor jigéen ña ak seeni coow yemul ci loolu aussi mu attaqué immigré yi téye leen ci frontières yi digganteem ak Vladimirovich Poutine duma la ko nëbb nag te je pense que ne xam nga ko nekkatul surprise muy nekk na président ay changement yu bëree bëri dina continuer di am ci àdduna bi jur na nag coow lu bëree bëri mu nekkoon ay polémique mu nekk benn vidéo boo xamante ne dañuy résumer petit à petit évidemment mu nekk le 47e président des États-Unis d'Amérique. Been an easy one that I can tell you. yàlla moo ma aaral boppam ngir delloo États-Unis d'Amérique ak màggaayam ñi bëggoon a dakkal sunub xare jéem sàkkal ma ay pexe yemuñ ci sax ndax jéemoon nañ jël sama bakkan. Just a few months ago in a beautiful Pennsylvania field, an assassin. ay weer ci ginnaaw ci camp de Pennsylvanie bal bi ma reykatu nit bi sànni ci sama noppi bi la dal. But I felt then and believe even more so now that my life was saved. ci jamono jooju nag ma yëg nii yëg boobu nag tey jii laa ci gën a am yaqiin ni li ma musal ci pexe yooyu benn sabab képp la yàlla moo ma musal ngir delloo États-Unis d'Amérique ak màggaayam jërë ngeen jëf. je ne sais pas yaramam moo tàng wala dafa namoon Maison Blanche mais ci jamono ji nga xamante ne samp nañ ko mu nekk officiellement le 47e président des États-Unis d'Amérique le 20 janvier bi nga xamante ne moom la ñu weesu lu mu néew xaatim na wala boog signé na ci lu toll ci 200 décret ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi koy soog a samp je pense que ni ko miin xam position bi nga xamante ne jël na ko ci wàllum immigration ba tax na annulé na lu toll ci 78 ordres exécutifs yoo xamante ne gouvernement bi fi nekkoon muy bu Joe Biden moo ko fi bàyyi woon mu nekkoon ay mesures de protection yoo xamante ne dañ koo jagleloon migrants yi yemul ci loolu aussi dafa taxawal benn état d'urgence ci frontières yi li nga xamante ne moom la ci jublu nag mooy mu gën a faciliter militaires yi nga xamante ne dañ fay dem ngir saytu ak jëfe ndigal yi nga xamante ne moom ci boppam daf koy joxe. yemul ci loolu aussi dafa am lu ñu tuddee accord de Paris mu nekk benn accord yoo xamante ne dañ koo xaatim ngir gën a mën a sàmm environnement bi c'est-à-dire alam gi accord yooyu nag États-Unis d'Amérique daf cee bokkoon moom Donald Trump génn na ci Amérique ba mu set wicc yemul ci loolu aussi mbootaay bi nga xamante ne moo di organisation mondiale de la santé génn na ci ba mu set wicc réew bi nga xamante ne moo di les États-Unis d'Amérique. Et on va aussi se retirer des accords de Paris. dinañu génn ci accord de Paris bi nga xamante ne ak càcc gu féete boor moo ko ëmb États-Unis du saboote ay industrie am ci jamono jooju Chine nekk di yàq jaww ji. Ils ne saboteront pas leur propre industrie alors que la Chine continue à polluer. Et regardez, la Chine, ce qui se passe. xool leen réewum Chine la fay xew Chine dafay defar ay énergie yu bari te salte te mbir yooyu yëpp nag bu naawee ba yegg ci jaww ji du fa desee noonu de waaw ndax daa mel ni matière yi yéeg ci jaww ji yëpp dafay ñëw këpp si biir États-Unis d'Amérique. C'est pas comme si il y avait toute cette matière qui restait dans l'atmosphère, ça retombe aux États-Unis et ça pollue notre atmosphère, ça flotte au-delà des océans. yii dafay tëmb ci géej gi yii dalay fekk ba sa gox waa ndax mbir yooyu mi ngi agsi si yéen mu am ci ñeneen ñuy wax naan nañu xeex ngir am ngelaw bu gën a mucc ayib waaye nag bu ñu koy def nañu tàmbalee ci ñun te nag li ñuy wax taxawul de. Et il y a des gens qui disent oui, il faut lutter pour un air plus propre, mais bon, ça commence directement chez nous. Et de toute façon, ce qu'ils disent. ndax ngelaw gi ak suñuy frontière masta leeree nii masta setee nii te nguurug Biden nag masta def dara ngir joyanti nekkin wi. Rien fait pour améliorer la situation. yemul ci loolu aussi attaqué na ñi nga xamante ne ñoo di européens yi ci jamono ji mën naa wax ne ñi ngi dund plus ou moins ci guddi gu bët setagul lii nag peut-être mën nga xaar fii ak weer ak at yi nga xamante ne moo jëm ci suñu kanam ay critiques yu tàng yoo xamante ne dañ ko teg ci kawam mu jógee ci européens yi li ko waral mooy dafa yëkkati ay taxes yoo xamante ne daf koo teg ci seen kaw bokk na ci yooyu européens yi chinois yi Mexique
ak aussi réew bi nga xamante ne moo di Canada. ba tax sax na ci jamono ji nga xamante ne moom lañu weesu ci ginnaaw bokkoon na ay kàddu yoo xamante ne moom daf ko doon yëkkati muy dafa bëggoon a boole Canada ci les États-Unis d'Amérique. Canada nag boo ko déggee nekkul réew bu ndaw ngandam réew la. bala may ñëw ci yan kàddu la yëkkati jëmale ko ci borom ñaari tur yi bu ñu arriéré ci bésub le 6 janvier ci atum 2021 ci jamono jooju dafa fekkoon ñu gagné Donald Trump Biden gagné woon ko ci élection ya. bi loolu amee nag mu amoon ay farandoowu Trump dem song ca Capitole ba ginnaaw gi ñu yóbbu leen àtte leen teg leen ay daan yu diis. buñ ko xaymaa ñu war a toll plus ou moins ci 1500 détenus ñoom ñëpp gracier na leen c'est-à-dire bàyyi na leen ñu ñibbi ci seeni kër. ba mu dalee dal ca biiru Oval ba ca Maison Blanche Donald Trump xaatim na ay téeméeri décret présidentiel mu jëm ci wàllu yu fasantiku TikTok wàllum immigration njëg yu seer yi ak wàllu climat bi. Le président américain a également gracié des centaines de personnes condamnées pour leur participation à l'assaut du Capitole le 6 janvier 2021. président américain bi jéggal na ay téeméeri nit yu caabi féete woon ginnaaw ñu bokkoon ci mbirum congum Capitole bi ca bésub le 6 janvier ci atum 2021. Yes, sir. First, we have a list of pardons and commutations relating to events that occurred on January 6, 2021. waa bi si njëkk moo nekk nii lii ab liste la ci ñu war a jéggal mu doxoon ci xew-xew yi fi woon ci bésub le 6 janvier ci atum 2021. I think this order will apply to across. baax na jërëjëf waa ñoom ñaata lañu su ma juumul commande bi mi ngi war a toll ci 1,500 doomu aadama. kon le 6 janvier ñoom ñoo nekkoon otage ci xayma ñu war a toll ci 1,500 ñu war leen a jéggal. waaw nañu jéggal ñëpp nañ bàyyi ñëpp. effectivement moom ngay xaar muy yan décision la jël concret mu jëmale ko ci borom ñaari tur yi ak ñi nga xamante ne dañuy tudd ay affaire u genre ak yooyu. fii na ma def benn petit parenthèse muy ci jamono ji nga xamante ne moom Joe Biden maa nga fa woon dafa am yoo xamante ne dañ koo signé woon mu nekk ay xaalis ak ay ndimbal yoo xamante ne dañ koo jëmale ci borom ñaari tur yi. bànqaas nag bi nga ci gën a miin mooy peut-être LGBT mais gën kaa néew toll nañ ci fanweer ak ñaari yoo xamante ne ay tur yu dul jeex la ay xeet gu dul jeex ñii ku leen neex ñu sëyal ñii yëguñ ne seen bopp ay góor lañ wala ay jigéen lañ c'est-à-dire mbir yu jaxasoo yoo xamante ne doo comprendre. As of today, à compter d'aujourd'hui, it will henceforth be the official. bés ni ki tey politique bi dox ci États-Unis d'Amérique ak gouvernement wu États-Unis d'Amérique mooy ñaari genre moo am góor ak jigéen. genre, hommes et femmes. This week I will reinstate Cette semaine, je vais ci semaine bi ñu nekk dinaa delloosi soldats yi ñu dàqoon ci l'armée bi ndax dañoo lankoon ne duñu vacciné wu ñoom ñooñee dinaa leen indiwaat te dinañu fayeeku seeni ndàmpaay. Contre le Covid, ces personnes vont être réhabilitées et vont toucher tout leur salaire manqué. Et je vais signer un décret pour te dinaa xaatim benn décret bopp suñuy soldat kenn du leen dugalati ci mbirum expérimentation sociale suñu nekkee ci seeni yitte loolu tey jii lay dakk bu ko defee nag suñu l'armée bi mën a moom boppam ngir mën a taxawee li ñu koy xaaree te mooy not nooni États-Unis d'Amérique. Sur son unique mission, vaincre les ennemis des États-Unis. bu fekkee lu jëm ci wàllu Israël ak Palestine bi bala may ñëw ci digganteem ak Vladimir Poutine ak kàddu yi nga xamante ne Poutine yëkkati na ko ci moom ginnaaw bi ñu ko dalalee moom Trump dafa amoon ay sanctions yoo xamante ne daf ko fi fekkoon ñu tegoon ko ci Israël rawatina ñi nga xamante ne ñoo ci gën a ñaaw ak jëflante sanctions yooyu am na yu ci bari yoo xamante ne yëkkati na ko c'est-à-dire teggi na ko ci seeni ndodd bu ma ñëwee ci digganteem ak le président russe muy Vladimir Vladimirovitch Poutine bu fekkee ne damay gën a
arrière ci jamono ji nga xamante ne guerre bi mi ngi soog a commencé mu dox ci digganteem ak Ukraine wala sax ma gën a préciser ci jamono ji nga xamante ne Russie mi ngi dal ci kaw Ukraine ci jamono jooju Donald Trump daf doon wax ne bu fekkoon ne moom moo nekkoon le président des États-Unis d'Amérique guerre boobu noonu du mës a tàkk yemul ci loolu aussi mu wax ne buñ ko falee moins de 24 heures guerre bi dina jeex tàkk ci jamono ji nag bokk na ci kàddu yi nga xamante ne mi ngi koy yëkkati muy njort na ne Vladimir Poutine bëgg naa waxtaan ak moom ñu toog ci table jéem a négocier ba xam naka la ñuy mën a def ba guerre bii nii daal di jeex. Donald Trump est de retour à la Maison-Blanche. Le nouveau locataire de la Maison-Blanche a reçu les félicitations de Moscou. Donald Trump dellu si na Maison-Blanche jot ay félicitations yu bàyyikoo Moscou. Мы видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды. ñu ngi jot déclaration njiitu réewu Amérique ak ñiy liggéey ak moom ci seen bëgg-bëgg ci feddali accord yu dox ci seen diggante ak Russie te dakkal gi nag bàyyikoo woowoon ci ñun waaye mi ngi bàyyikoo woon ci administration bi fi nekkoon. И уходящей администрации. Lors de sa campagne à l'élection présidentielle, Donald Trump avait promis de mettre fin à la guerre en Ukraine dès son premier jour de mandat. ba muy def campagne présidentielle Donald Trump digg woon na ni dina dakkal xeex bi dox ci diggante Russie ak Ukraine ci bés bu njëkkam ci mandaam. ginnaaw loolu nag dellu na ginnaaw sa la mu waxoon samp beneen tëralin bu am xel gën a mën a nangu mu tënk ko ci juróom benn weer ngir am la mu bëgg. milliardaire bi waat na sa biir Capitole ba mu nekk 47e président wu États-Unis d'Amérique wuutu fa Joe Biden mi amoon ndam sa kawam ñeenti at ci ginnaaw ci élection présidentielle ci atum 2020. fi nga xamante ne foofu laay jeexalee nag mooy li waral coow li ci jamono ji muy ci diggante Elon Musk ak ki nga xamante ne moo di Donald Trump boo tuddee Elon Musk da ngay tudd nit ki ëpp xaalis ci àdduna bi li mu am ci xaalis buñ ko xaymaa day ëpp plus de 400 milliards de dollars di dem yemu ci loolu aussi mu moom marque bi nga xamante ne moo di Tesla muy defar ay oto ak SpaceX mi nga xamante ne dafay yónnee ay satellite ci jaww ji moom aussi application bi nga xamante ne moo di X nga gënoon koo min ci Twitter yemul ci loolu aussi mu am yeneen entreprise ak yeneen bànqaas yoo xamante ne yu bari la ci àdduna bi barki démb nag dafa am benn geste boo xamante ne daf ko def effectivement muy photo bi ngay gis nii lan moo waral coow li muy photo bii nii ñu bari dañ ko doon méngale ak photo ki nga xamante ne moo di Adolf Hitler ci jamono yi deuxième guerre mondiale ñu ci bari di wax ne lii daf ko def ngir fësal yéene bi nga xamante ne moom la am ci biir xolam ñeneen ñi aussi jàppe ko comme dafa nekk benn simple nuyoo boo xamante ne moom daf ko def. Plusieurs dirigeants étrangers comme le président argentin Javier Milei ou la première ministre italienne Giorgia Meloni ainsi que de nombreux patrons de ay njiitu réew yu bari yu bokk ci réew yu fasantikoo teew nañ fa mu bokk ci ñooñu njiitu réewu Argentine Javier Milei wala sax njiitu jëwriñum Italie Giorgia Meloni ak yeneeni patron tech ñu ci mel ni njiitu Facebook Mark Zuckerberg Amazon Jeff Bezos wala sax Tesla Elon Musk bokk nañ ca invité ya fa teewoon. ci discours investiture am président américain bi di digg beneen doxalin bu bees. The golden age of America begins right now. naataange Amérique tàmbale na tey bés niki tey sunu réew dana soqaliku te àdduna wërngël dinañ ñu gën a jox cër bi ñu yelloo dinañ nekk yaakaar ci nation bu nekk te nag dinañ fexe ba mu gën a kawe te bés bu nekk Trump nekk ci biir administration bi lam fay def nag jafewul te mooy teg Amérique ca kanam. During every single day of the Trump administration, I will very simply put America first. mu nekkoon benn vidéo boo xamante ni dama ñëw pour résumer donte ne aussi mën naa wax ni question yi gën a bari lii coow li ci jamono ji mën naa wax ne gën a bari te aussi mën nga xaar xam ne dafay gën a bari parce que une fois que muy jóg di dal ci intérêt européen yi ñoom aussi kàttan gi nga xamante ne am nañ ko ci wàllu média mën naa wax ne lu ñu mën dinañ ko def ngir dal ci kawam mu nar a nekk benn question wala benn problème boo xamante ne dafay gën a compliqué peut-être aussi mën noon naa ñëw ci digganteem ak européens yi bu fekkee ne dañuy wax lu jëm ci wàllum OTAN ndax bokk na ci ay mébétam muy Amérique li muy dugal ci xaalis mu jëm ci wàllu armement ci OTAN yeneen réew yi liñ koy dugal bariwul bu ñu bëggee nag Amérique di leen protéger nañuy yëkkati xaalis di ko jox Amérique ñu koy def ci OTAN lu ko mooy rek bu Poutine xëy na daf leen di massacrer
yoonam nekku ci dafay toog sax di leen reetaan. mu nekkoon benn petite vidéo ak benn petit résumé boo xamante ne dama ne woon naa ñëw def ko pour sama mbokk ndongo daara yi gën a comprendre exactement kàddu yi nga xamante ne moom la 47e président des États-Unis d'Amérique yëkkati na ko. donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak yeneen enquête ak recherche yoo xamante ne dañ koy ànd ensemble merci beaucoup à la prochaine.